dal leen ak jàmm Barthélémy Dias nekkatul député ci assemblée nationale ñu laaj sama naataango yi lan moo waral li nu mel naataango bi di tribune ne waaw ana kay Pastef moo def lu ko saf daanaka ñu votal Barthélémy Dias mu nekk député Pastef ne non doo nekk député Barthélémy génn nañ la ma naataango ni lii de mooy Pastef def lu ko neex violer loi lii quotidien ne waaw lii mooy inélégance dëgg-dëgg yëfu baadolo ndaxte ku nekk xam na Barthélémy Dias kenn nomewu ko dañ ko wootal waaw nga jël sama mécanique poignarder démocratie Bougane Gueye Dany jël parole nag ci wàllu woowule ne waaw où va ce pays réew mi fu mu jëm ndaxte ku nekk gis na Pastef lu fu mu tàmbalee respect loi daanaka waxu ci dara Abdou Mbow jël parole moom itam mais lii mooy forfaiture bi ñu bee assemblée nationale ak tey yi daanaka ñaari forfaiture lu leen neex chaque jour ñu indi loo xamante ni daanaka du respecter loi lu leen neex rek la ñuy xam manatango bi di journal Source A ne article 61 lañ jëfandikoo ngir faagagal kii di Barthélémy Dias manatango ne rajo nañ ko de ñaari plénière ñaari forfaiture justice à géométrie variable bu fekkee ni jëlee nañ fa kii di Barthélémy Dias normalement dañoo waroon jëlee foofu itam kii di Ousmane Sonko itam ndaxte kooku tamit am na condamnation définitive yi wàllu justice Direct News ne Barthélémy Dias dañ ko jëlee foofu waaye bu moyul Pastef dina ko jëlee itam ci bopp mairie Dakar daanaka du yàgg dara Seydi Gassama jël parole moom ci Amnesty International Sénégal la nekk ne waaw lii mooy lan bu fekkee ni yow opposé woo Barthélémy Dias ba mu nekk candidature am jàll waaw munoo xaar ba ñu élire ko ba pare nga ne da nga koy jëlee foofu loolu mooy lan loolu kay jaral yoon naataango joxaat parole kii di Alioune Tine ne waaw lii moom man ragal na tyrannie des vainqueurs daanaka ba ngeen si nguur gi nag buur di bumbi ndaxte yooyu yaa gagné lii moom daanaka luy xeeñ ñi neexul dara ci Sénégal cohérence juridique wala politique mooy que fekkee nii bàyyi nga ko ba mu yegg si ci assemblée nationale voté nañ ko gagné na ka war a baax ndaxte mandat bi moo ko peuple sénégalais moo ko dénk naataango ne lii nii coup dur la ci démocratie Sénégal sama naataango bi di sucré salé ne waaw yéen est-ce que lii war na leen jaaxal ndaxte ku nekk xam na Sénégal ku koy diriger mooy mu sell mi daanaka lu neex Ousmane Sonko lu ko saf loolu lay def loo intéressé ko ku nekk gis la nu mel commentateur bi di Bachir Fofana jël parole moom nag def commentaire ci wàllu wuule nee na Barthélémy Dias boo xoolee bu baax mooy première victime kii di Pastef ci wàllu cynisme ak jaayum doole ak coxorte bi nekk ci waa Pastef maanaam nga ne tey ji Ousmane Sonko def na li ko neex jëlee kii di Barthélémy Dias ci assemblée nationale moo ne de moom moo ko doon défendre bi Macky Sall bëggee def li nu mel maanaam ne ñu politiciens yi lu ñuy def kenn xamul lii lan la boo nekkee ci l'opposition wax lu la neex bëggal ñëpp wax ju neex boo yegsee ci nguur gi def lu la saf doo respecté yoon maanaam ne waaw loolu am na waaye Barthélémy Dias moom itam am na ci wàll ndaxte ku nekk gis na Barthélémy Dias nu mu doon jàppale kii di Ousmane Sonko mu yegg ci nguur gi maanaam ne boo xamante ni respecté wul démocratie fasciste boo xamante ni xamul dara ci loi lu ko neex rek la xam boo ko jàppale mu yegg ci nguur gi bu yegg ci nguur gi yow lay njëkk a sacrifice looloo am ku yar sa kuy yow lay njëkk bëgg nekk gis la nu mel naanaka boo yaree sa kuy ba mu duuf ba mu am doole pour mu tester ni am na doole nekk na ci dikki dooleem yow lay njëkk a dóor la arrêt ko defee nga daan woon la léegi am na doole loolu la kese la waaw ñoom Bougane Gueye Dany ñoom ñoo ko doon jàppale ci affaire Adji Sarr amoon nañ bu baax a baax nekkul ci yoon waaye nag Bougane Gueye Dany kii di Khalifa Sall kii di Barthélémy Dias ñoo ko doon jàppale ci affaire Adji Sarr di ko jàppale rek parce que dañoo bëggoon tout simplement Macky Sall jóge fa ñoom ñu yegg ci nguur gi tey yii waa yi yegg ci na nguur gi waaye gëmul démocratie wane na leen ko kon am nañ ci wàll ndaxte kon yëf yi neexul ba neexul waaw waaye nag fascisme moom kenn du ko jàppale mu yegg ci nguur bu yegsee ci nguur yi yoo lay njëkk a faagagal loolu am sama naataango bi di journal L'Info wax nag ci lu xew ci suñu université yi daanaka livraison chantier yi ak paiement bourse yi di docteur Abdourahmane Diouf nekk njiitu ministère de l'enseignement supérieur wax na démb nee na soo gisee nii chantier yi jeexul ba léegi nii dafa fekk budget bi ñu prévoiroon moo manqué looloo tax kon ba léegi nii mënuñu livrer chantier yi déficit boobule dem na ba 300 milliards de francs CFA waaye nag ñu ngi def lépp ngir ñu mën a livrer chantier yi am na itam lu bëri loo xamante ni wax nañ ko ci nu ñu tëjee université Assane Seck de Ziguinchor boo gisee ñu jël kon dogal boobule bugguñu kenn def looloo tax kon ñu tëj université bi le temps que ñu xool lu ñuy def ci wàllu wule sama naataango bii di journal Sud Quotidien ne le diagnostic du mal suñu université yi yëf yi métti na de waaye professeur Saliou Diouf moom bi mu jëlee parole mu nekk vice recteur UGB mu ne nañu waxante dëgg lii yëpp la bonne information lii yëpp lu ñuy ngawti yëpp di ciy wax la bonne information c'est que budget bi daanaka c'est insuffisant
budget bi daanaka doyul looloo tax kon chantier yi taxaw bourse yi itam kenn mënu ko fay na mu ware nañ waxan dëkk loolu mooy problème bi université dafa manqué xaalis sama naataango bi di journal Le Soleil def nag benn focus ci Coumba Gawlo bi mu commencé di woy ba léegi def na ñeenti fukki at kon mi ngi fêté les 40 ans de carrière nekk nag ndaanaan ndaxte am na double disque d'or ak platine nekkoon meilleur espoir Afrique de l'Ouest meilleur artiste Afrique de l'Ouest au Kora Awards nekk itam ambassadrice bonne volonté PNUD kon loolu yëpp kon wane ni ki di Coumba Gawlo Seck c'est la diva nekk kon ndaanaan ci biir ndaanaan yi sama naataango bi di journal L'Observateur moom itam wax na ci Coumba Gawlo Seck ci 40 ans de musique yi waaye nag nee na musique yombul de ndaxte destin la passion la métier la waaye fokk nga góorgóorlu baax a baax nangu lu metti ndaxte léeg-léeg dañ lay yéem a pàdd yëfi yombul wax na itam ci déception ak yenn souffrance yoo xamante ni am na ko ci biir carrière am naka noonu itam jot na waxtaan ak sama naataango ci nu mu amul jëkkër ba léegi nii naka noonu itam nu mu amul doom jàpp ni daanaka choix de vie la choix bi mu jël assumé jën ñu neuf